mbokk yi ñu sant suñu borom suñu kéemtalaay kàttan kenn cant bu nga xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem di ko sant lim ñu may ñu fekkee lim ñu may ñu tal lim ñu may ay xéewal yu bari ñu mën cee def lu bari di ko sant saa su ne mu nekk cant bu nga xam ne bu war la di wéeru ci moom saa su ne di ko wéetal di jéggalu suñuy bàkkaar di seede ne moom rek moom mooy ki nga xam ne mooy yàlla subhanahu wa taala wéet na ci lépp moom rek mooy ki ñu war a jaam di nangu ne bi mu bind jaam ñi dara war a ko ci daf ci coobaram rek la mu war ñu ñun ñu war koo jaamu waaye ci biir jaamu googu bi ñu ko wéetalee ñu seede ne yónni nañu bëri waaye ki ci mujj nga xam ne adduna bi yëpp la ko yónni muy ci adduna bi yëpp la ko yónni muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam matal na rafetal na te lépp luñ ko doye woon def na ko mat na ku nga xam ne kenn mënu koo jéggi di uti leneen lu nga xam ne mooy li ko gën ñu sant ko gërëm ñaan suñu borom lu mu koy defal ci xéewal ki teraanga rek ak njabootam ak saxaabam ak képp ku nga xam ne donte benn yoon gëm nga ko wala sa xel nga ca wala wax nga laa ilaha illallah muhammadu rasulullah benn yoon donte da nga am gàllankoor sax yàlla na la yàlla dugal ci yërmande gi nga xam ne am na ko ci jaami ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ñu ci yàlla boole. mbokk yi ñuy fàttali léegi li nga xam ne moom la suñu borom wax mu ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun ndax da ngeen xamul wala da ngeen yaakaar ne yéen dama leen bind ne ngir ay caaxaane ki foog wala topp seen bakkan nekk ci lu leen neex ba def ne bu ngeen dellu si suñu borom subhanahu wa taala ba mu teral leen seen jëf fii ñu toll nii bi mooy ñaareel bi weer ñu gis ne xëy na at yëla weesu doon nañ tal lan mooy weeru rajab doon nañ tal lan mooy weeru shaabaan léegi taluñu ko ñu ngi dugg ci ay fitna yu nga xam ne daf ñuy gàllankoor daf ñuy teree jaamu yàlla ni mu ware te xéewal yi nekk ci ñaari weer yooyu suñ ko xamoon da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci digle ci xéewal lim ci digle ci njariñ amul lenn lu nga xam ne daf ñu cee war a raw ndax lii ñu nekk fii nekkul lenn lu nga xam ne suñu njariñ la buñ ko yëgee ak bu nga xam ne yëguñu suñu borom nag fa mu tegoon mbir ya la ko tegaat moo tax mu lay fàttali ne innal insaana la fi xusr mu ne doomu aadama bi nga xam ne dama ko bind ngir mu jaamu ma nekk na ci pertaange fekk nekkul ci li nga xam ne loolu laa ko digal lan la ko digal mu ne illa alladina amanu al imaanu billah gëm yàlla wéetal ko jox ko cër bu mat sëkk wa amilu salihaat li nga xam ne nag nga di ko jaamu la ca topp nag mooy sa digganteeg jaam yi diggante bi nekk lu nga xam ne kon lu rafet la kon ñaar yooyu mooy li nga xam ne mooy dimbale jaam bi mu mën a dëppoog li nga xam ne mooy nekk suñu borom mooy suñu borom wax te def li suñu borom wax mooy nekk xaritu suñu borom yàlla ñu yàlla dimbale ba ñu bokk ci loolu. kon mbokk yi dañuy dénk suñu bopp di dénk nit ñi ragal yàlla ndax suñu borom neen lépp lu nga xam ne jox na la ko yaa xam nu mu mënti mel nga yëg ko wala nga bañ ko yëg nga xam ko wala nga bañ ko xam nga yëg nga moom ko wala nga bañ ko moom jàppal ne ci xéewal yu nga xam ne dara waru ko ci moom ci yow la waaye nag jox na la ko waaye nag ndekete joxu la ko pour yow parce que da nga kaa neex wala da nga kaa soob dafa am da nga kaa neex waaye dafa am lu nga xam ne yow signé woon nga ko contrat ak moom mooy jaamu yàlla bi dégg nga bu ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun te suñu borom nee na inna allaha la yuxlifu l miaad nee na lépp lu nga xam ne jël naa ko engagement diggante man ak jaam bi dinaa ko defal moo tax sa problème warul nekk nan lay amee wërsëg sa problème warul nekk nan lay amee nguur sa problème nan lay toppee sama bakkan ak li nga xam ne mooy li ma neex sa problème mooy nan lay fexee ba def li nga xam ne moom la sama borom bëgg ci man suñu borom di la wax ni awalam yaalamu anna allaha yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir xanaa xamuñu ne ñun ñun ñi nga xam ne ñun ñooy yàlla ñoo am wërsëg yore ko di ko jox ku ñu neex saa yu ñu neexee fu mu ñu neexee ak nu mu ñu neexee kon bëgg ko wala amee ko amin bu raw bu doy waar bu nga xam ne dëppoowul ak suñu borom bëgg taxul wala nga wutee ko noonu taxul nga am ko ndax su la ko suñu borom joxul doo ko am ala kulli xaal ñu war a mën a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax moo tax suñu borom ne
am na lu nga xam ne kat su ko jaam bi xamoon da koy dimbali. yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. lépp lu jaam bi di ut ci kaw suuf dara gënu ci mu am yërmande yàlla bu ànd ak moom day gis ne la mu bëgg dafay am. moo tax yonent bi alayhi wa sallam biñ ñëwee laaj ko ne ko mais nit ki nan lay war a mën a def ba bokk ci ñi nga xam ne kat ñoo ñi gën a am ngërëmal borom bi ci kaw suuf subhanahu wa taala mu ne leen kaay leen ma jox leen benn conseil bi nag képp ku ko jëfe wala nga wax kenn mu jëf la nga ko wax mu jëf ko conseil bi nga jóge ci man nga jox ko diw jëfe ko bi boo nga xam ne di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy texe àdduna dañuy texe àllaaxira. lam leen njëkk wax mu ne leen ittaqil maharima takun a'buda nnaas mu ne lépp lu nga xam ne yàlla daf ko bind xaraamal ko li la njëkk a war mooy nga xam ko ba noppi boo ko xamee nag nga jëfe ko wala nga daw ko ndax xam nga ne lii suñu borom daf koy tere te di nga dem rendre du compte. kon loolu mooy li nga xam ne moo leen di njëkk a war xam ko nag ñu leeral bu baax a baax du ci réseau yi lañ koy xamee du ci internet bi lañ koy xamee nañ delluwaat ci cosaani téere yi ak jàngalekat yi ñu xam ne ñii la ñuy jàngale lu wér la ndax dafa mel ni jamono dafa ñëw ku nekk di indi sa xalaat ak xam-xam tey rek ñu ngi ciy suivre benn débat nga gis waa ji nga xam ne borom xam-xam la bay toog ak kenn ku nga xam ne lu ko xale yi di waxee daf koy jaxase carrément nga xam ne dootul xamati fan lay nekk parce que xalaat boo indi mu dawal conception wala xalaat bu nga xam ne xalaatu philosophique la moom noonu la koy indee boo moytu yow daf lay jaxase te fekk nekkul li nga xam ne mooy li am yow li la war mooy nga xam ne suñu borom lii la wax mais su fekkee da nga boyal sa xel seytaane jël ko dina la dugal fenn fu nga xam ne da ngay jàpp ne foofu la te gis nañ ci ñu nga xam ne kat dafa dañoo sànk ci loolu. beneen bi ci topp mooy lan mu ne wa arda bi ma qasama allahu laka takun aghna nnaas mu ne yéen saa sallam nee na deuxième point bi nga xam ne moom laa lay wax nga topp ko te soo ko defee mu nekk li nga xam ne mooy li lay jëriñ mu ne da ngay doylu bu mooy lan li la yàlla jox mooy lan demal nga uti ko ni ko yàlla bëggee mu dagante lew parce que wax naa leen mënoo cee am lu nga xam ne mooy lu ëpp waaye nag mu ne soo ko defee lu wolof di wax naan ku doylu am nekk ci koom la nga am bu la doyee waaye ji dina am milliard wala million yu dul jeex moom saa su tëddee guddi du nelaw yow sa juróom yi nga am wóor na ne wala sa fukk yi nga am wóor na ne soo xëy di nga ci am sa kaasu kafe dem liggéey moom am na ay junneeki junni yu dul jeex mais taxul mu nelaw ndax mi ngi ut yeneen junni yu mu ci dolli ba tax na moom talu ko kon gis ngeen saa sallam lam lay wax mooy loolu tekkiwul ne doo liggéey tekkiwul ne doo daan sa doole tekkiwul ne doo am bëgg-bëgg doo am ambition mais la ngay am day nekk ci lu lew nga di ko wut parce que am alal di dimbali jaamu ci jaam ñi mu ci jaamu yàlla di ci dimbali jaam ñi moo gën ñàkk ko ba léeg-léeg yonent sa alayhi salaam dañu wax ne kaadal faqr an yakuna kufra léeg-léeg ñàkk tax na ñenn ñu nga xam ne xaddi nañ wala yàkkamte ba dem dugg ci lu nga xam ne kat weddi suñu borom subhanahu wa taala kon outil bi la ñuy xoolaat ku nekk am bëgg-bëgg waaye na xam ne ci kaw suuf dajale alal ju bëri ak lu mu mënti toll tax loolu wërsëg la waaye terewul nag li nga ci war a jëfandikoo rek nga ciy jëfandikoo kon ginnaaw boo amee milliard di nga toog ay at yu bëri ba nga xam ne xëy na boo koy am daanaka day fekk sa dund jeex ñeneen a koy doon ndax lan leen di bàyyil noonu la nga war a mën a xoolaat sa bopp bu baax a baax beneen bi ci topp mu ne wa ahsin ila jaarika takun mu'mina mu ne ndekete balaa ngay nekk jullit dëgg ki gëm yàlla dëgg mu ne sa dëkkandoo ki nga nekkal ki nga séqal mbir ki nga xam ne yéene nga ci mbir moo xam xaalis la moo xam jàngale la moo xam koom la moo xam alal la wala moo xam politique la sax mu ne da ngay fexe ba saa su ne wax ji rafet jëf ji rafet comportement ji rafet mu ne bu boobaa parce que lan mooy tax mooy da ngay jël yàlla samp sa kanam yàlla ngay xool moom moo lay won ni ngay doxaleeg ni ngay taxawee mu ne soo ko defee kii de dinaa ko boole ko ak ñaar yi ñu waxoon mu ne di nga bokk ci ki nga xam ne kat wax dëgg yàlla ñooy boole naan ci ni gëm yàlla mu ne nag des na ci kooku tamit ak ci ñeneen ñëpp mu ne leen li nga yéene sa bopp ci lu baax bëggal ko sa bopp mu ne na nga ko bëggal ñi nga xam ne tamit ñoon nga nekkal waaye man maa bëggal sama bopp lu baax lu rafet lu neex lu jekk waaye sama kii nag moom na nekk nag sama ginnaaw nekk sama dunguru nekk sama suq mu jaral la lu ne loolu lay nekk lu xam ne si yéen saa bi salaam diglewu mu ne nag am na lu nga xam ne tamit mi ngi ci pénc mi wax nañ ko lu bon la lu ñaaw la lépp lu nga xam ne boo ko toppee wóor na nekkul lu nga xam ne luy defar jikko la loolu mooy lan mooy réseau yi nga xam ne xëy na foofu rek lañ koy tënkee mooy lan mooy ne yooyu yëpp lépp lu nga xam ne safaan la ak lu wuuteeg suñu borom mu ne xoolal loolu na nga ko daw ndaxte loolu day nekk lu nga xam ne kat ni ko yéen sa alayhi wa sallam noonu lañ ko waxee noonu lañ koy gisee noonu lañ koy constaté mu ne loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay wowal xol te gis nga ñi nga xam ne seen xol dafa wow suñu borom ne fa xasat xulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytaanu ma kaanu ya'maluun mu ne xol yi dañoo dem ba nga xam ne la ñuy def la ñuy xool la ñuy jël samp ko seen kanam mu nekk seen i exemple seen i royukaay seen i référence mu ne dañoo dem ba nga xam ne donte loolu lu ñaaw la loolu seytaane daf ko rafetal seen xol neexal ko ba nga xam ne léegi loolu la ñuy jël di ko roy exemple ko wax mu ne
lii la lii la lii la xoolatuñu li nga xam ne loolu la ñuy def ñu war a mën a xool li nga xam ne kon loolu la ñuy wax kon mbokk yi ndax lii doy nañu ndax lii mën nañoo war ñu mën a delluwaat suñu borom de tàllal nañu loxo bi mooy lan ñu ngi jëm ci ni ko mel ne mbokk waxee woon ci nawetu ruux parce que doomu aadama yi ruux gu sell ruux gu teey ruux gu nga xam ne xam na boromam da ca dellu mooy ku koy dëmal nawetu ruux mooy lan nga xam ne nawet bu ñëwee ba jàll ruux nga gis ne gàncax gi day dund loo doon am ci ak mbay wala leneen da ngay gis mu yokk loolu nawetu ruux mooy lan mooy ñi ngi jëm mbokk yi ci weeru koor ku nekk war a mën a xalaataat sa bopp nan laay waajale weer bi nan laa koy defee nan laay fexee ba nga xam ne lii ma rëcc dinaa ko dabaatal ba nga xam ne lii dinaa ko mën a dellu loolu nag mi ngi tàmbalee ku nekk mu dawal sa vaar ku nekk mu dawal sa vaar waxuma vaar yi ni ñu koy gisee di ci ree di xaxataay de mais vaar bi mooy lan nga jàpp ne comme ni ñu koy fàttalee saa su ne ku nekk sa vaar mooy sa vidéo àllaaxira rapproché vidéo àllaaxira rapproché mooy lan wan nañ ne si baar bi soo amee jàngat ndekete àllaaxira la nga defoon démb mooy la nga defoon adduna moom lañ lay taajalaat ndax yow doo ko xoolaat sa bopp yéen saa wax sallam mi ngi wax ne xaasiboo anfusakum qabla an tuxaasiboo mu ngi ne kon day leen dawal seen vaar balaa ngeen di ñëw ñu leen di dawal seen vaaru adduna kon ñu war koo mën a xalaat xoolaat yu rafet yi ñu gën ko dooleel gën ko dëgëral waaye lépp lu nga xam ne safaan la ñu war cee mën a dellu ginnaaw bu baax a baax moo tax mbokk mi Seydi Haaji Malick Sy radiyallahu anhu mi wax ne araaka nasita al mawt wal mawt mawrid kulli min bahril mamaati nasib mu ne maa ngi lay xool yow nii ngay doxalee nii da ngaa fàtte li nga xam ne suñu borom moom la wax mu ne lan muy deega te suñu borom mi ngi naan afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaun mu ne da ngaa fàtte dee waaye bul fàtte ne dee kaas la bu nga xam ne ñëpp a koy naan te ku sa dee ñëw mu wóor ne ku sa kaas jot di nga ko naan te amul lenn lu nga xam ne mooy li nga xam ne kon moom moo lay téye moo tax suñu borom subhanahu wa taala di la fàttali ne kullu nafsin daa'iqatul mawt bakkan bu ne da lay wóor ne da ngay dem te suñu borom wax su muy nabbihum bimaa kaanu yaf'aluun mooy lan nee na suñu borom neen ku nekk la nga def dinañ la ko juuralaat nañ la ko tegalaat nga xam ne kan doon la rëcc mu ne nag ana kan moo rëcc mu ne lan fa man zuhziha ani naar wa udxila al jannata faqad faaz mu ne képp ku nga xam ne yàlla def nga li tax suñu borom dimbale la ba nga mucc ci safara nga dugg àjjana mu ne kooku mooy ki nga xam ne kat mooy ki texe ñun ñëpp texe lañ bëgg yàlla may ñu tegu ci yoon nga xam ne keroog danañ xool ba ñu texe bi jaay Seydou Rougeau adduna bii daf lay nax adduna bii daf lay wor adduna bii daf lay këyitloo nga topp ci ginnaawam nekk jaamam di ko jaam di dox di daw nekk ci lu la neex waaye ala kulli xaal balaa nga koy xam te mag ñu bëri boo leen laajee ñu wax la buñ demee ba seen dund di bëgg a jeex ñu yëg ne ñoom amatuñu kàttan bañ amoon rafetatuñu amatuñu xaalis wala bañ amee lu ci bëri dañ koy fajo wala yëgatuñu lu nga xam ne moom mooy ton seen adduna da ngay gis ne ñoom la leen kii mooy dañuy rëcc koo ci wax da la naan man de bu démb doon tey ma dellu ginnaaw man yéen saale wasam dina wax ne ñaara ngi nii bu ko kenn caaxaane bu ko kenn sàggane su fekkee julli dëgg la mooy lan muy wér gi nga xam ne am na ko ak temps bi nga xam ne am na ko nañ xool sama gaañ yi jeunes yi lan la ñuy def dañuy def saa su ne ñu mën a dem entraînement am force bu dëgër am doole kattan bu dëgër waaye ndax dañ koy jaamoo yàlla dañ ko war a xoolaat benn bi ci topp mooy li nga xam ne kat mooy lan mooy am nañ suñu temps nan lañ koy defee réseau yi lañ koy jël 24 heures sur 24 léeg-léeg ma wax ak nit ñi mën a leen ndax di ngeen essayer benn bis ñu nga xëy benn bis ak suba teel dara la nga ne léegi man sama portable dama koy fay teg ko fële xool waxtaan ak nit ñi wala kii boo moytuwul yow da nga dégg si loolu dafa metti kooku wax danaan waa mais loolu mën naa nekk parce que dem nañ ba loolu dafa dugg mu mel ni ruux la gu nekk si ñoom te war nañ koo mën a teg foofu loolu day nekk lu nga xam ne kat fa leen ci seytaan yi di jaar di leen jël lu nga xam ne lu doy waar mbokk yi ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy kiy texe mbokk yi mooy ñu waajal mooy yi nga xam ne dafay dëppale jëfam ak waxam ci lépp lu nga xam ne kat suñu borom bëgg na ko te bis a ngi ñëw wala weer ngi ñëw ñu war a dugg nag ci weeru koor kon nuñ ko waxee gi nañ ko waajal ki nga xam ne nag wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa képp ku nga xam ne ragal na tax jàkkaarloog suñu borom képp ku nga xam ne mi ngi xalaat bis penc képp ku nga xam ne xam na ne lu mu def dinañ ko jóoral taxawal ko ci kanamam mu fexe nag ba bakkanam fa mu ko nar a jëmbi mu moytu ko deful lépp lu nga xam ne loolu la suñu borom digal suñu borom kat neen kooku mooy ki nga xam ne kat jamono àjjana moom mooy nekk nga xam ne kat fa lay jëm mooy nekk nga xam ne kat wàcc waayam dañuy dénkaat suñu bopp mbokk yi di dénk ku ne jaamu yàlla te xam ne kat
fii lu fi ne lépp dafay jeex amul lenn lu nga xam ne lu fiy des la ginnaaw nag dafay jeex fexeel ba nga xam ne kat yow soo fi bàyyi li nga fi bàyyi du nekk alal li nga fi bàyyi du nekk ay bien li nga fi bàyyi du nekk oto du nekk leneen li nga fi bàyyi mooy donte sa njaboot la rek sax donte ci koñ ba rek la sax wala ca quartier wala ca gox ba bàyyi fi jëf ju nga xam ne lu am valeur la léeg-léeg nit ñi xalaat ko daal ne ah wax dëgg yàlla kii de moo fi defoon lii xool leen mag ñu baax ñi yéen sa alayhi wa sallam bi Makka di riche nii fekk ko fa amul woon sax daawul woon sax léeg-léeg am lu nga xam ne loolu lay lekk xool leen ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom saxaaba yi nga gis ne ci wàllu njub ci wàllu tegu fi nga xam ne fa lañ war a teg matuñu ko woon te pourtant yore nañu woon dem noonu ba leen di wax amirul mu'minin maanaam jullit yëpp ñoom ñoo nekkoon seen kilifa xool leen ki nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Touba xool leen ki nga xam ne moom la ñuy wax Seydi Hadji Malick xool la ñuy wax Cheikh al-Islam ñii nga xam ne moom la ñu am tey seen dëkk yi mu nekk koom ba ku nekk di fa daw di dem di dëkku gis nga ba ñuy dem ñoom wala bañ koy ut amuñu ci woon loolu yëpp dara kon mooy lan li nga xam ne mooy li am solo fexeel yow ba nga xam ne booy génn àdduna saa ñuy taxaw di wax sa jëf nekkul lu nga xam ne man maa dëgër fit di la inventel parce que sama xarit nga parce que am na ñu nga xam ne ñeme nañ yàlla ba yegg foofu buñ tëralee nit ñu naan ne kii de ku baax la woon ndax wóor na ne baax na woon wala da nga naan baax na woon ci man nga bañ a yaatal li nga xam ne mooy li nekk li nga xam ne mooy nekk kon mbokk yi dañuy dénkaat suñu bopp dénk ku ne ragal yàlla di dénk ku ne jaamu yàlla di dénk ku ne topp yàlla ci li nga xam ne loolu la bëgg loolu mooy suñu njariñ te loolu mooy suñu njariñ ëllëg ñu ngi ñaan lii nga xam ne jóg na fi fitna saa su ne ñu di ko wax yàlla nañu ci yàlla musal yàlla na ko yàlla fayal xëccoo bi metti na lii yëpp dara moo ko àdduna rek moo ko jar te seytaane moo leen di puus te seytaane ala kulli xaal fu muy mujj moom day génn fële inni bariun mimma tushrikun bariun mimma ta'malun di jigéen ñi di wax kaccat ma ci génne ma ci sama yoon nekku ci seytaane keroog foofu lay taxaw wax foofu ne man sama yoon nekku ci nga wax ko mu ne la amoon nga xel moo tax suñu borom di wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wan na la aaya bu nekk wan na la mandarga bu ne wan na la indication bu ne wan na la tegtal bu ne lépp loo gis ci àdduna boo dawalee tuuti rek mën nga si jël lu nga xam ne que dalay delloowaat suñu borom kon nañ utiliser suñu xel nekkul rek pour am xaalis wala am lu topp suñu bakkan suñ ko utiliser dinañu delloowaat suñu borom yàlla nañu yàlla may dégg ak topp rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin qum ila as-salat